sëñ Abdou Khader gi nga xam ne ci la sëñ Abdou Khader di teeru Abdou Diouf waaw ñëwee ba noppi waaw sëñ Sam Mbacke Ndoulo mooy nuyoo gan ñaa ngi nii ci ngan gi ci kër sëñ bi ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Wàkk Mbaay ngi nii di ñëw moom Mbacke kooku mooy Alaaji Wàkk Mbaay mooy nuyoo mbokk yi bàyyi ko Mbacke kii di ñëw sëñ Mbacke nu mu tudd mbokki Mbacke ngi nii di nuyoo kooku mooy sëñ Amsatu Mbacke xalifaab Daaru Musti sëñ Amsatu Mbacke yilimaan Daaru Musti waaw sëñ Mbacke waaw jërëjëf Mbacke waaw sëñ Ibra Mbacke ngoog xalifaab sëñ Ibra moom sëñ Touba moom sëñ mag bi waaw léegi nag sëñ Mbacke ah ñii de am na ci ñoo xam ne ni yaa ma tane ci ñoom mel ni sëñ Sam Mbaye moom may nuyoo sëñ Cheikh Mbaye moom gaar bu ndaw mi ngi nii taxaw moo jóg noonu taxaw sol garam bu yu weex yi Alaaji Moodu Maamun noonu waaw Moustapha Mbaye ngi noonu di nuyoo sëñ Cheikh Mbaye ngoog waaw mboolem mbokki taalibe yi daje nañ Alaaji Moodu Maamun ñaa ngi noonu taxaw ci ginnaaw sëriñ bi nuy nuyoo sëñ Moustapha Mbaye mboolem mbokki Daaru Xuddoos yaa ngi nii toog waa kër Alaaji Moodu Maamun ñang moom sëñ Afe ñang mu ngi noonu toog Baara ak sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Aliou Mbàkke Daaru Xuddoos bokki Daaru Xuddoos yëpp ñu ngi kooku mooy sëñ Aliou Mbàkke ñu sëñ Moodu Moustapha Mbàkke jërëjëf sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Xaadim Mbàkke jërëgeen jëf balay sa seen taxawaay yàgg Mbàkke ngeen yàgg fi ci dara ji Sëriñ Tuubaa bi mbind sëñ Aliou Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifa général Daaru Xuddoos moo ñëw ci ngan gi fii ci kër Cheikhul Khadim yal na taxawaayam yàgg ci gannaawam ci barki Sëriñ Tuubaa jërëjëf Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke rakk la ci sëñ Aliou Mbàkke jërëjëf balay sa sëñ Mahmadan Mbàkke xalifa sëñ Masamba ak sëñ Moustapha Mbàkke doomam rakkam ak sëñ Cheikh Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Fati Xari Mbàkke jërëjëf Mbàkke njabootu waa kër sëñ Masamba gépp sëñ Moustapha Mbàkke Aliou ibnu Cheikh al Khadim jërëjëf Mbàkke borom buur ak njàpp ndal ibnu Cheikh al Khadim jërëjëf Mbàkke taxawaay yàgg balay sa jërëjëf Cheikh Saliou ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbàkke taxawaay bi yàgg balay sa Mbàkke jërëjëf balay sa am na sa taxawaay yàgg Mbàkke Cheikh Saliou Mbàkke ibnu Cheikhul Khadim borom buur jërëjëf Mbàkke am taxawaay bi yàgg barki Sëñ Tuubaa nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yal na la fi yàlla bàyyi ba nga yeggale ko ni nga ko bëggee ci barki Sëñ Tuubaa jërëjëf balay sa Mbàkke jërëjëf Mbàkke balay sa yal na sa taxawaay yàgg mu yàgg ci kanam njaboot gi barki Sëñ Tuubaa waaw borom yàggal la fi balay sa lépp loo yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi la fi ba nga defee ko ni nga ko bëggee barki Sëñ Tuubaa jërëjëf Mbàkke yàgg fi ak say mag ak say rakk yépp ak taalibe yi jërëjëf Mbàkke jërëjëf balay sa sa liggéey dafa baax doy na baax na mu toog sëñ Sam Mbàkke ngi noonu sëñ Sam Mbàkke Ndoulo ñu ngi noonu toog sëñ Thierno Bousso it mi ngi nii toog moom sëñ Abdou Khader jërëjëf Mbàkke kooku ñu nuyoo nag sol xaftaan bi
féete ci wetu càmmoñu sëriñ bi mooy sëñ Modou Mbacke mu sëñ Abdou Khader kooku sol xaftaan bu kaki bi ci wetu ndeyjoor sëriñ flasque kon sëñ bi mën ngaa sëñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikhul Khadim moom la ñuy siyaare si ci bis bi tey ji fii ci kër Cheikhul Khadim ci kër gu mag gi moom la ñu dalal ci néeg bi féete penku ci biir kër gu mag gi moo nekk fii ak sëñ Thierno Ndiaye ak sëñ Ara Jatara ak bokki taalibe Daar Rahmaan yi fi jot si ñoom ñëpp ñëw nañu siyaare si ñu ngi ñaan Mbàkke ab taxawaayam yàgg ci kanam taalibe yi ak kanam te yokk ak wéram li mu yéene liggéeyal sëriñ Touba yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ni mu ko bëgg ci daraja Cheikh Abdoulahi baayam bu tedd ba ñu ngi noonu ci seen biir sëñ Thierno Bousso mi nga xam ne nii moo nekk gaar bu ndawit moo nekk nii sëñ Massamba Bousso Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo nekk nii jërëjëf Mbacke ànd ak sëñ Mouhamadou Mamoun Niang ki ibnu Alaaji Fallu Mbacke ki mooy sëñ Jiili ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal Mbacke mooy xalifaab sëñ Fallu Mbacke yal na yàlla yàggal ab taxawaayam ci kanam njaboot gi mi ngi ànd ak Alaaji Baara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy rakkam ak sëriñ Ibrahima Mbacke waaw ànd ak sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu sëñ Abo Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke alhamdulilah kooku waaw sëñ Abo waaw Alaaji Abdou Khadir Jili Mbacke moom sëñ Fallu Mbacke mi ngi noonu du toog ci wetu magam sëñ Modou Bousso Mbacke waaw sëñ Modou Xaban Mbacke ibnu Alxaaji Mouhamadul Fadal waaw waaw waa kër Alaaji Fallu Mbacke dongo yu mag yi ak Alaaji Murtala Mbacke moom sëñ Fallu moo nekk nii taalibe bu nangu la ci kër gi moom itamit di sunu wëllëre waaw jërë ngeen jëf Mbacke waaw Cheikh Ñang ci daari kaamil ca kër Ñang moo nekk noonu toog moom it di taalibe bu mag ci kër gi waaw sëñ Jili Mbacke mi nag jëlaatal ma ko bu baax moom itam sëñ Jili Mbacke mi jëlal ma ko bu baax ba lay sa moom it yàlla na fi dollee yàgg bu baax a baax ak i magam ak i rakkam ci barki Serigne Touba. moo ko woote ngir ganam gu tedd gi muy teeru muy Abdou Diouf. mboolem waa kër sëñ Fallu Mbacke ñi nag ñoom ñëpp ñu ngi nii teew seeni mag ak seeni rakk ñoom ñëpp ñu ngi nii teew wuy si ci kër gu mag gi nga xam ne nii Alaaji Abdou Khadir Mbacke moo leen fi woo ngir teeru ganam gu mu fonk muy Abdou Diouf ñoom ñëpp teew nañu jërëjëf. borom yàggal ko sunu kanam bu ànd ak wér gën a yàgg topp ci gannaawam mu yàgg nu jiite sama borom def jàmm ak salaam ak xéwal yéene sëñ Abdou Khadir lépp yal na ko yàlla yàggale ci dara ji sëñ Touba Mbacke lépp lu mu yéene ci yoon wi yal na ko yàlla may wér fa nu gudd ànd ak sutura faw ci dara ji sëñ Touba mi nga xam ne moo fi day ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kàddu yi tedd yooyu ngeen dégg Alaaji Baara Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo ko ci jokkali tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewaay bii ngeen teew fii ci kër Serigne Touba gii ànd ak Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Alaaji Falilu ak i rakkam ñi fi teew cobatu sëñ bi nag ñi ngi nii toog danaa jo may waaw sëriñ Abo Mbacke ngi nii toog sëriñ Abdou Fatah ngi nii toog sëriñ Mourtada Mbacke ngi nii toog
sëriñ Jiile ngi nii toog sëriñ Xalil a ngi nii toog sëriñ Mamor Mbakke moom sëñ Falilu mi ngi nii toog sëriñ Modou Xabbaan a ngi nii toog sëriñ Cheikh Oumy Mbay Mbakke mi ngi nii toog ànd ak njobootu kër gi nag mag ñi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog alaaji Daam Kan alaaji Mor Gueye alaaji Ibra Mbay alaaji Mat Saxeer Mbay alaaji Sëñ Buso ak njaboot gi gépp daal ak waa daayira bi ñëpp a ngi nii toog kon nag fii mooy kër Seexul Xaddim kër gu mag gi sëñ Mbàkke Soxna Lo woote bi nga xam ne nii sëñ Abdou Khadre Mbàkke ibnu Seexul Xaddim moo am gan gu mu fonk muy Abdou Diouf président de la république sëñ Abdou Khadre woote ne nañ ko teerule si waa Daaru Xuddoos nag ñëpp ñëw nañu sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne njiit la fa mi ngi nii toog ak mbokki taalibe yëpp alaaji ma silla lii ñi ñayu xare mi ngi nii toog waa kër sëñ Mbay Fallou Ndiaye ngi nii toog mboolem mbokki taalibe Daaru Xuddoos ñëpp ngi nii toog fii nag mooy saal bu mag bi nga xam ne nii boo duggee ci biir kër gu mag gi moo la féete ci sa loxol ndeyjoor fi la waa Daaru Xuddoos nekk néeg bee féete penku ñu génne fa wala sëñ Abdou Aziz nekk ak sëñ Aliou Mbàkke waa Daaru Xuddoos mboolem mbokki Ndar ñi sant Sorong ñëpp a ngi nii sëñ Mbàkke ngi toog ci saal bu mag bi ngi ñëw fii di siyaare si soxna Awa Jóob bu ngi noonu moom it ci waa Daaru Xuddoos la kenn manqué wut ci bokki da nga xam ne boo duggee ci kër sëriñ bi sëñ Modou Kara nooree nii ngi nii Soxna Lo ñoo bokk noonu nekk noonu di nuyoo waaw mboolem waa bokki Daaru Xuddoos kenn desut waa Daaru Musti ñoom ñëpp ñëw nañu kooki taxaw di nuyoo mooy sëñ Modou Kara waaw. yaa tax muy bàyyi ko fii di dem fa moom war nga koo yëg te it ku mënta leble war a mën a fay bor ku gore ngi ku baax a ngi. Modou Kara Mbacké ibnu Cheikh Ousmane Mbacké ibnu borom daaru moo toog nii ci ngan goo xam ne dañ koy tertu président Abdou Diouf. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew ji. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa